jërëngën jëf mbokk ñi sétane assalamu alaykum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turum ak santam di leen fekk fi ngeen nek di leen siar te di leen ñaanal jamm te ñaan ngeen ñaanal ñu jamm ci barke cheikhul khadim cheikh ahmadou bam ci barke sunu wasila sunu serigne seigne cheikh khadi bam serigne abdul ahad mbake tay ji nak ñu araw ñew waxtaan ak yeen ci walu xam xam gis ngeen ne tay ñi ngi won ci guuy gi ñu yagg dem ñu demone fa 2014-2015 mu bari won ciow torop muy fulé ci yoonu sendu bi ci yoonu Bargny biñu démé ci guuy gi nak liñu gëna yëm tay moy dañu gis lo xamantene xalaaton nañ né joggé na fa ñu fekk fa ay touri jambu ñu fekk fa ay ndar yu ñuy soga fess ñu fekk fa ay pont yu bess ñu fekk fa lo xamantene kenn mënu ko expliquer xana ngeen sétan élément bi ñu and sétan ko ba paré buñu dëlsé ci plateau bi nak ñu waxtaan ci ben par ben jëre ngeen jëf wa jëre jëf guyu Bargny biñu mësa ñëwé ngi ni gis ngeen ko tay ñëwaat nañ fi biñu gëjëg légui mo tay at gis ngeen ko gaaya ngi déllu di ñëw ba légui di def seeni daaj di def seeni pont gis nga pontoy daaw wi kay fi bi mom dinañu ko dindi bi dinañu ko dindi lire ko gis nga ko jëlal fi ay pont ata fi nek ak dal gis nga ko ay xol fi gis nga sarax yi gis nga lettre yi gis nga ko ak der yi gis nga ko mohammed djelma xolal fi djelal fi gis nga ko kay xol fi gis nga de musiba yaangi fi ba legi gis nga ko gis nga ko de gis nga ko gis nga de li toubé yi ki mom ñu dindi ko dimbali borom ki mënu ñu ko dindi da fay yag gis nga ko légui nak bu ngeen bëggé mucc ci porte yek yi dafa am galaj bo xam dinañ leen ko won gis ngeen sarax yi gis ngeen monsieur bey mohammed top gaaya ngi continue di fi ñew di def seeni sarax di def seeni ñaan waaw il faut ñu dindi ko du yomb dindi gis nga ko la ilaha illallah muhammad rasulillah sallallahu alaihi wasallam gis nga ko kafi jela jela gis nga bo xamé sa dal mi ngi ni bo xamé sa dal mi ngi ni gis nga ko jerejeuf mohammed bon di lek len len ci jëlal tay ñu xettali ni daf ko saraxu koor barki serigne bamba barki maulana cheikh ibrahim barki cheikh ahmadou bamba li saraxu koor lañ koy def gis nga fi jëlal li nak dina la won service ru lan la dina la ko won gis nga ko Mohamed Diallo gej nañ fi 2015 digënté bobu ak lay gis ngeen li fi am ñi ñu xettali leen jërëjëf yalla yalla def jamm gis ngeen élément mu bobu ñu doon sétan xol leen pontu yi nga xamne amna fi ay ati at ñako daajon dé nañu ñiñ ko daajon dé nañu njabot baangi tok benn place mënu ñoy yëngu xol leen dal yi benn par benn dalu jambur yiñ fi daaj may wax ne képp koo xamantene man mos naa ànd ak yow ci guy googu génnal nga wax mën nga ñëw ci télé yi nga daal di wax ban bés lañ fa àndoon man mosuma fa ànd ak ku dul journaliste pour wax ñiy nekk ci suuf dafa yóbbu nit ñi di commentaire ñoom lay waxal fekk nañ fa ñoo xamantene seen yëre bopp lañ fa indi fekk nañ fa ñoo xamanteni seeni dàll lañ fa indi fekk nañ fa ñoo xamni seeni misoor lañ fa indi fekk nañ fa ñoo xamni seeni sër lañ fa indi fekk nañ fa ñoo xamni seen turu famille lañu dajale teg fa loolu ndax dina avancer am réew lan lay indi jëkki jëkki gàddaay dem dootoo dellsi
lan lay indi jekki jekki sa yaram bi yeb am ay gom nga teud ben place lan lay indi jekki jekki bolo dem dug ci geej faatu ci lan moy lan lay indi bokku ben auto daadi dem daanu faatando ben beus lan lay indi jekki jekki nek digen jigen di soti dereet budul jeex lan lay indi nek goor nga xol say dom yo jur nga rendi len lan lay indi jekki jekki di liggey ci société ñu yaakar la nga jël alal société yépp nga jox ko ko xamantene mënalu la dara mënalu bopam dara mu jural la biine ak musiba bu xam marak day tal lan lay indi ay jirim ay xalé yo xamantene bop ya ngay metti ñogay kiris ñogay yor ay ngannaay ay nit ñu xam dañu demon ba am ci ñom yaakar ñuy fanan ci bar yi suba ngon di mandi di def ay agression di def risque yo xamantene marak day tal gis nga pontu yi buñ ko dajé ci sa bop yow doto nek nit li tax nga nek nit rek moy mu baña dug buñ ko dajé say tank tanki fum toll day sadd di nagam doto mëna jog gis nga pontu yi mën na indi fièvre yo xam docteur du ko gis ken du ko gis bon ak mbokk yi ñing ci 2021 amna ñu fi nekkon 2020 faatu nañu am xamuñu ci ñun kan moy ag 2022 est ce que alalu aduna bi jar na ñuy reyante ngagnante defante lu bon ba ci liggeyante bo xamantene marka day tal xam nga sir yiñ fa gis dama leen di expliquer nan lay sir yoy yan sir lay doon yan saaru sir lay doon dafa am ñetti façon sir bu jigen di jitlo wala sir bu muy boté domam wala sir bo xamantene dañuy maye seet war ko ko mu wala mu nek sir bo xamantene sir bu buñu jëlé ci liñu wax tigu xalé yi wala sir bo xamantene day nek sir bu jigen di jafandiko ci bir neegu seyam wala darapam bu muy lang sir yoy nak dafa am nuko gaay di wéccio dañuy ñew ci sa bir kër fekk sir bi nga wara mureb set ñu daali jël sir bobu ndank midini bi lañu wara mure set bi ngon jënd nañ ko tay tek ko fi di xaar gaay dem warale mu daali ñew indi bi changer ko changer sir bi tegal la bi bu la tegalé bi nak yow yobbu wo sir bi se yene bi dafa melni yene bi nga bëggon def daf ko capturer li nga bëggon defal daf koy yak nan la koy yakke bu fekkentene dafa bañ sey bi am bu ko yobbo ci serigne bo xamne ragalul yalla te xamul limu wara def sey bi du am bu fekkentene dafa bëgg ku jigen ki nek ko xamne day jaay bopam di fo ku jigen koku dotul jogi ci jaay bopam bu fekkentene daf ko bëgg def jigen famille bo xamantene famille bobu yeb njurum jigen bobu yeb daf koy yak suko yalla dimbalé lolou yeb day yak muy indi yenn bop yu metti muy indi yenn tour deret yi muy indi yenn eumb yu yaq yi muy indi yenn dom yi nga xamne dañuy am febar bo xamantene kenn mënu ko fajj muy indi dom yi nga xamne dañuy melni ay musu ndaw dañuy juddu rek dem duñu del ci famille mbokk yi lolu day lo xamantene dañ ci wara xolaat suñuy mbir dal yi ngeen di bayyi ñuy traîner ba ñukoy jël mo timbu tanku nit ki mu def loxoy neen mo yam gis ngeen dal bi ñu daaj niñ ko daaje ci buy kuñu acc say dal nit ki bayyi société bi mu doon liggéey nit ki bayyi patron bi mu andalon nit ki patron bi dootu ko bëgg gis ci aduna nit ki lepp lu mu liggéey mu yaq ko nit ki dem tok ci bar yi di taxawal waye tukki mënu am ay kay mënu delsi yoy yep day ay musiba yo xamantene bayyi ci xel taxaw ci daadi ci job so lol dal la dafa am noy def jabotam dañuy tudd ben place duñu mëna jog mëna taxaw ñuy xex suba ngon jëkkeur jo xamantene day ne jabaram ci bitti ak njabotam mu ne ci Allah di taxawal li mo koy indi liggey bu mu beuy nga joxe ko bu mu jeex nga soga taxaw di joy nan lima dal li mo koy indi mbokki yeen ñi ñuy setan ñu setané element bi ti ñew jërëjëf garab bi ñi nek après don la boko laalé xolal fi top day génné sow lay génné gis nga ko day génné sow gis nga ko sow mi day collé gis nga ko sow bi muy génné gis nga ko ni jëlal fi ñu doon gor day collé gis nga ko
bo amé 2 minutes boko jappé day collé gis ngoko gis nga nimuy jappé loxo yi gis ngoko gis nga ko soxla bimu soxla deret nak motax ñu bënn tuti sun loxo pour wéxal koko yaay dégg légui garab bi bo bañé ñu daj la pontu bo bañé ñu liggéey la gis nga ko nimuy rayé garab yi gis nga ko siddi di joggé ci kaw dafa am nuñ koy liggéeyé da am matériel yi nak yi ci wara dem bu ko défé nak ñu won leen fi tuti rek garab bi mën na nop mën na bolé fami ñu bokk ben gis nga ko mën na bolé ab fami bi doon ben jox ma marteau bi teyel ma micro bi fi légui ma won la bu fekkante ne da nga ci djublu walu wërsek gis nga ko gis nga ko gis nga ko ñu wéxal ko garab ñu wéxal ko xaaliss bi légui baxna jox ma genn bi pour boy deub garab bi mu baña yaq mu dem ci dar bi bismillah dama wagn bi ni ngay def ni ngay def ni ngay def jërëjëf légui nak ñuma léguet bi tek ko fi légui ñu fasiyéné ngeen ñu fay micro bi nak daadi liggéey tuuti képp ko xamantene défar nañu garab bi ba paré niñ ko wara défaré jox lako ah liñ ci laq lepp bu soobé yalla ak yonent bi kula daaj ci guuy ge mom mo fay dess tayit kenn du mëna tékkalé ak sa njaboot gis nga ko te wërsëg bi ni lay wéxé tal gis ngeen wërsëg bi ni lay wéxé xéewal yi day joggé ci kaw di wacc xolal reen yi ci kaw lay joggé di wacc reen yi du yéeg ci kaw lay joggé di wacc xéewal yi non lay joggé di wacc ku la daaj ci guuy ge bu soobé yalla dootu ko defati alakhirah la jëm bu ko defé kenn dootu la mëna liggéey say non ni nga len di xare say non ni nga len di xare dem sa yon sa wërsek ne ci kaw insha allah gis nga de li reni la reni ñu nek ni gis nga ren bi gis nga ko gis ngeen ren yi niñ takko def ben fas gis nga ko nim takko def ben fas day and du nango tekkaliko gis nga ko day and du nango tekkaliko mbokk yi bu ñi di defar ni di yaq bu ñi di defar ñi di yaq xolal fi mohammed gis nga ko wërsek bi ni lay mel gis nga ko li day melni soow nit ñi ni lañuy andé njabot gi ñu bokk men gis nga ni lañuy andé garab bi nak
moy ray don bu nangou dafa am lo xamantene nak du am ci micro bi du am ci buñ koy filmé waye buñu paré fi nak dinañ len défar plateau ñu décortiquer len ben par ben dañ ko xam mbir mi dañ ko xam dañ ko mën dañ ko min liggéey bon yi ñi def nit ñi dañ koy dindi mais nak sa yaay dila liggéey sa jëkkeur dila liggéey say xarit dila liggéey te do len genn do len moytu bo guddé fan dina ma jaaxal yeen ñi nga xamantene bayyi ngeen seeni wajur te teyu len ko yeen ñi nga xamantene seeni dom bayyi nañ len te teyu ñuko yeen ñi nga xamantene da ngeen jëkki rek abandonné seen service dem yeen ñi nga xamantene da ngeen jëkki rek mënatu len xey liggéey yeen ñi nga xamantene da ngeen di togg bo guddi di xalaat ray seen jëkkeur dañ len xaptal yeen ñi nga xamantene bu ngeen waré dem service rek fébar yeen ñi nga xamantene ku ñew ci service bi fekk leen fi te du ngeen avancer du ngeen am du ngeen lu ngeen liggéey mu yaq yeen ñep yeen ngi ñu dacc ci taatu garab yi yeen ñi nga xamantene luñ leen laaj ngeen joxe te du ngeen laaj lan motax ngeen bayyi seen mbokk yeen ñep yeen ngi ci taatu garab yi bu ngeen bëggee tekk li ak moom gis ngeen garab bi nga xamantene dama koy wéxal sama dëratu bopp diko wéxal sama dëru bopp diko wéxal sama xaaliss diko wéxal sama lepp duma ko may kenn ku ko soxla yaay sol sa dal yaay yor yaay wax yow yaa koy jël si wala nga yónneeku waaye maa ngi wat ci alquran ne garab bi su ma ko liggéeyee ba pare ni ma ko war a liggéeyee képp ku ko sangoo képp ku la bàyyiwut ci armée lee la jëm ku la mayul jàmm rek mo xañ boppam jàmm bu liggéey kenn bul def dara sangul ba pare toog di leen xaaral jërëjëf yàlla yàlla def jàmm. Jërëjëf gis ngeen garabu rey donn bi ma leen di wan xool leen garab bi ni muy lekkee morom garabam reen yi dafay bàyyikoo ci kaw waaye gis nga meew mi soow bi nekk ci reen yi mooy acide bi nga xamante ne mooy lekk kii soow boobu moo nekk ci ween soow boobu moo nekk ci jur soow boobu mooy nekk fu ne lépp luy am soow loolu yàlla sunu borom dafa am lu mu ci dexe ñi waaye fii day soxla deret boo buggee nag boo ko compee ci say baaraam nga jox ko nit ki nga am jàmm moo tax ngeen gis nii ma def sama baaraam bi am lu mu ci dindi ci dëkk bi boole ko daali ko boole garab bi mélange ko ba pare dindi ci reen yi ci dindi leen muy reen yii reen bi nag bëcc moom ca na nga koy defaree dafa am façon defarin boo xamante ne moom nga koy defaree gis nga ko léegi da ngay gis meew baa ngi ñëw ndànk parce que wowagul gis nga ko waaye dafa am lu koy gunge dafa am loo xamante ne bant ak tabax fu mu ci fekk tag ci muul ci mëlam yii def ci paxam yii gis nga feebar buy jàpp ci biir yaram di def ay luy dox yépp ci yii lañ ko mën a fajee am nuñ ci liggéeyee ngir am luñ ci jëlee lu bëri pour mbokk yi mën a musal nit ñi gis garabu rey bi da wërsëg day garab boo xam mun na boole famille ñi doon benn waaye su safee ci sa yaram billahi wallahi wa taala bu la nit dee liggéey moo ku jël ab terrain fa muy jaar mu tëdd ci dëkk ko bopp moo yem moo ki jël ab fetal sex ko daal di sex fetal bi tiire ci boppam moo yem moo ki jël ak njabootam teral leen benn yoon di def paaka di rendi moo yem parce que garab boo ko de sangoon nit mënul ci yow dara waaye nag wutiin ba lañ leen ci won tuuti la rek pour won leen capacité ni nga mën a def gis nga pont yi ñu daaj ci garab dafa am luñ ci liggéey daaj ko ci képp ku sangu ci garabu rey donn bi nit mënatu la yàq bu la nit yóbboo di la daaj ci pont moom moo fay des léegi pont yële da ngay dénk garab bi nga xam ne day lekk garab yépp nga def ci li nga ci war a def liggéey garab bi mu mot ba nga xam ne benn doomu aadama dootu ci mën a def dara moo tax ñu leen di won garab bi des nag secret ya nga xamante ne moo nga ci biir mbokk mi ñuy seetaan dafa am nit ñoo xam dañ lay gëmloo ne sëriñ amul shérif amul waliw amul kenn amul njëriñ suñu paree ñu dem jël ña ñu dëkkal ñoom la ñuy art pour ñu toog ñu liggéey leen ba dootu ñu nekk nit nit am na fu muy toll sëriñ bu muy tasel day xeex ak moom shérif bu mu tasel day xeex ak moom waliw bu mu tasel day xeex ak moom waajuram day xeex ak moom magam day xeex ak moom buur day xeex ak moom boo ko yóbboo hôpital mu xeex ak moom parce que nekkatul nit
ko ñu tek ci fourné la fokk mu bu ko nexé mu tang bu ko nakré mu tang waye kenn ku ne ci ñun na xalaat bës bu ngegenaayo loxo nday joram yalla suñu borom di yëngu muy dunu sax yi de la lek muy taw nga wara nak jakarlo malaaka yi wax leen bi ngay yobbu diiw ci buy go diko liggey pour na njabotam tas njabot bi nga teureul sen jang ya ñi signé contrat fi ci bitim rew dem ba diko signé yuxu daw dem ñi tukki ba yag ñu ñew tok ben place nañu xalaat lool li ba gisé ñu indi ko moy situation bi dañu dégg wax ji bari ñu bëgg rek encourager nit ñi pour ñu jog ci sen bop téy leen dal xalé yi yeen jéng ju ndaw téy leen sen série téy leen sen dal yi yeen liggéey kat yi bayyi leen sen xel ci ñi dul liggéey tay kenn ku ne ci ñun mu xamne billahi allazi la ilaha illallah ben borom amu fi budul yalla billahi wallahi wal kitab amul ci ñun ku am galaaj bu koy téré dé buy téré nit ray la mo am réel ñepp buñu dé ba paré nga xol biñu dé ak légui ban jëriñ lañ duñ la fi bayil dara duñ la amal ben jëriñ mën nga and ak nit ki ngeen am ay doom ngeen di fay wujje seeni doom mag doomam défar sa doom défar la gis nañ ko fi ba tay mën nga and ak nit ki entreprise mu séfé la nga top ci gannaam ba yag mu défal la loxe mëno ko défal sa bop bon bayyi ñepp ci jamm lool dal ñun lool lañu wax ñun nak suñu capacité xam ngeen ko guuy gi demone nañ fa menace yi bari ci téléphone yi commentaire yi bari gis nañ lepp wax yu bon yi bari gis nañ lepp ay dat ngeen jappal ñuko mu jul fenn demat na fa juroomi at ci ren demat na fa dina fa demat tay buma fa demate luma fa fekk dindiko tay am mu ci len lumay xajj ak sen kuma fa fek nga dafa liggey dama koy dindi budé nit nga fa liggey kuy wuti ñaan mën nga ko wut waxuma nak ken serigne bi dañ koy fay rek na ray nit nit ki bo yëkëte 10 millions nga ne ko rayal ma sama mbokk mu ray ko bo yëkëte 50 millions jox nak dama bëgg nga faat sama jëkkeur ak sama fami da leen di faat parce que yow ya ko raylo du serigne bi mo bon yow mi ko yobbu ya serigne seen liggey lañuy def bon nak xolaat yeen société bi ni ngeen di def niñ fa tejj dootuñu jang bari nañ niñ fa tejj dootuñu liggéey bari nañ niñ fa tejj dootuñu genn kasso bari nañ niñ fa tejj dootuñu am dom bari nañ niñ fa yaq seen aduna bari nañ ba pare ngeen taxaw ne liggéey amut dem leen ci guuy gi bu ngeen di dem yoonu seen ci yoonu bargne bi mi ngi nekk seen droit dem leen ba ci jaddukaay bobu ngeen dem ta sax yeen wa bargne guuy gi daanel leen ko dindi len ko amul ben njirign de len di lor ñu séti fenen suko defé nak sen mbokk sen xarit talib serigne abdul ahad mbacke Thhierno Moussa Sow mom mo nek ak yeen ci waxtaan bi nga xamantene tay dama ci wet man rek sama rak sama xarit cheikh talib nek fi man ma fi ne tay ñu dem nak ci li ngeen ñu xamé budé sa yaram day xassan budé sa beut day lendeum budé sa bir day metti budé da nga amé hémorroïde woñ ci numéro yi ngeen di gis ci écran bi bu fekkenté né da ngay nan sang ra nga bëgg ko bayyi wala ngay tok yamba nga bëgg ko bayyi woñu ci numéro biñ la jox bu fekkén dañ la liggéey ñu def ko dinañ ko dindi bu fekkenté né da ngay tok rek sa bakkan ba nga ngiro ci dinañ ko dindi budé da ngay nan sang ra rek dinañ ko dindi mbokk yi dafa am luma bëgg ngeen xam amna ño xamanteni buñ leen joxe garab lañ la lett buñ la letté doto wër mbokk yi dafa am ño xamanteni bo summé sa dal ngay doxé ci souf ci lu gatt bañu tibb ci luñ la wax ding ko def mbokk yi dafa am ño xamanteni ay criminel lañ ay ray katu nit lañ parce que ray nit munta wessu nga nek ak nit ki nga koy liggéey diko liggéey diko liggéey ba woor la né mom dotul liggéey dootul xey liggey mbokk yi ray nit munta wessu ku tukki nga degg ne tukki na nga ne dootul del ci fi lolou musiba narul lay mbokk yi musiba munta wessu nit ku ñu may jabar nga tak ko kala ne ko dooto nek goor mu nekkat jigen ga mu jël yabel ci soxnam adunam yep yaq mu ne ci jafé jafé musiba munta wessu lolou bon nak ñu déllu waat ci suñu élément bi ci guuy gi bu yagg ba
ñu delsi wat ak yeen jere ngeen def assalamu alaykum rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñi setan ñi ngi leen di nuyu di leen ziar ñi ngi ci guuy gi ngeen di deg ci allum bargni bi muy guuy go xamantene guuy gu yeme la ñu bëggon tay ni nak guuy gi nekk ci suñu gennaw nit ñanga nekk ci biir dekk bi di tedd di nelaw waye seen njabot geek seen alal yep ñing ko def ci guuy ñun ñem seeti guuy gi li ci nekk ñu tektal leen ko ngeen xol lan mo xew ci katna yalla li bop la li de bop la bop fas la war doon bop fas buñ fi sanni nga xamne bok na ci sarax yi gaay faral di def gis ngeen ko ni gis nga ko li nak bu amé ba paré ci lañuy def ponte yi ngeen di wara gis ni ñukoy daaj gis ngeen sarax yi ñokoy def mbokk yi guuy gi ngeen gis ni li waron nek ci début ba borom xam xam yi fi waron ñew li leen fi waron indi moy janjé bi ak lem bi mo leen fi waron indi gis ngeen janjé bi dafa melni luñ ci raax waye ken raaxuko ci jël ma dal bi cameraman jël ma dal bi ay dal bi kuko mom dal bi xamna borom bu fekente ci place la nekkon ñu sacc dal bi ndeysaan ken waxatul waxam xolal ponto yi xolal sagar yi xolal seng bi xolal wëñ yi xolal musiba narullahi xolal li lepp ay dooma dama lañ fi denc seen tour gis ngeen ko seng yi lo bass jëlal ma bop bi ñu daaj fi mu andakel lu ndali li gis ngeen ko bop la taj na de bañ yaangi ni bop baangi ni gis ngeen ko gis ngeen bop bi taj nañu ba gis bop bi tay ji njabot lañ fi tek li nak mirage mokoy indi mirage nit ñu deugar bop bëgg wax ci mirage ba wala ciowu société xol dal bi yi marakis yu ñuy sacc ci seen borom daf ko xol gis nga sagar bi dañ koy taal bu paré ba mu toll fi xolal jël ma ponte yi jégal nga jël ko gis nga ponte yi li lepp ay tour lañ fi daaj amna équipe yo xam mënatu ñu am victoire amna mbeur yo xamantene mënatu ñu daan amna nit ño xamantene mënatu ñu xey amna ño xamantene ci seen mirage ci lañu dofé faatu ci likoy indi moy guuy gu bon bi guuy gi nak kula wax na la ay sarax li moy sarax yu bon yi gaay def nga xamne buñ koy def du la fa fekk do ko gis nga ko xolal bop bi gis ngeen bop bi mo indi ponto yi bop yele yep dañu nekkon fi dañ liggey yi limuy def moy li boko gisee ay bop yi ay mirage mo koy tax wala société bu xam borom dafa nek di doxal trop ñu bëgg ko arrêter wala ben jambar jo xam amna tour bax paré nagu xam nga wala nit ko xamantene jël na ay milliards te bëggul ñu tudd ko moy indi sarax yu bon yi gis nga nen yi nga xamne dañ ko fe toj moy guyu bargni biñ doon deg xola gis nga dal bi li dalu jigen la ci lima yaakar gis nga ko dal bi dañ koy defar ba pare def ci liñ ciy def dag ko mais ci bir deret lañ koy joggi ba pare def ko fi jigen bobu mën nay gis mbax rek do arrêter bu duggé ci sey ñaari fan ñett mu deñ ci sey bobu du ci mëna nek li dal yalla nañu yalla musal ñi ciy def li tax na guuy gi yewi moy gis ngeen mur bu ndaw biñ fi def gis ngeen mur bu ndaw biñ fi def ci guuy gi ci alla nek fi dara jégew fi xey ñu xey nak ñew fi information lañ jot ñu parel suñu bop bu baax paré comme niko ñikoy def paré ñu paré ndax nak amna luñ ci doon ci yenn côté yi ñu ñew def fi pour won leen ne kat musiba yi yeen ñikoy def billahi wallahi wa ta'ala ay junni nit ngeen ray ay junni société ngeen ray te barke alquranil karim xamna woor na mané seen mujju yeen du baax bayile nit ñi ngeen di lay lillahi wa rasul bayile nit ñi ngeen di lor lillahi wa rasul bayile nit ñi ngeen di lor te jaamu yalla sunu borom mën nga def ciangat yu faj aaju mën nga def le mais li baaxut li marakis la ki gisunu ko won li marakis la gis nga ko marakis la ki amna kilifa buñ fi lor li tubey la wala mbubu ñaar la ci doon en tout cas amna fermeture mi ngi ni ka sacc ko ñew indi ko sagari jambour xol li lepp yere la lo bass ciegel li lepp yere la yi yep ay yere la
gis nga li fas la li na xantu guuy la mom lañ fas def fi daj buñ la ko defé rek yaxu nga gennaw biñu bayiko ci guuy guuy yeme bi ñu ñëwaat fi ci kër gi nak